Waly Diouf Bodian ak ki nga xam ne mooy Ngagne Demba Touré wala boog sax baal ma dem jëli Oustaz Hady Niass ñu ubbeekoo ak moom bu fekkee pare na Alaaji Modou Waly waaye ñu dem jëli ji Waly ak Ngagne Demba Touré ci démb ginnaaw bi ñu jàkkaarloog askan wi. Il faut que de plus en plus fii ak 2029 lii xew yépp lu xew Dakar na ñëpp ñëw dooleel waa Dakar lu xew Thiès ñu dem dooleel waa Thiès lu xew Tamba ñu dem dooleel waa Tamba man noonu laa ko gisee et c'est dans ce sens qu'il faut comprendre ma présence ici. Nous constituons une équipe. Nous avons proposé la candidature du président Bassirou Diomaye Faye qui est passé. Mu doon une grosse responsabilité. Cette responsabilité de faire bouger les lignes au plan économique et au plan judiciaire est une grosse responsabilité en tant que parti. Moo tax parti bi warta toog rek di xaar et c'est ce que je dis aux responsables. Nii dañu yaakaar ni rek puisque nous avons les rênes du pouvoir ku ne war naa mën a dem toog rek di seetaan nañ xool Ngagne Demba mu réussir fa muy nekk ñu xool Abass Fall mu def li muy def ñu xool keneen ak keneen mu def li muy def non du tout. Il faut que ñu continuer di téye ci politique bi politique bii ñuy def moo ñuy permettre ñu am appareil bi gunge le président de la République et le premier ministre man loolu laa gëm. Je considère que li ñu campagner nañu continuer di ko wax sénégalais yi gis nga bés boo bàyyee li nga campagner di wax leneen sénégalais bi dalay weddi. En matière électorale tout se paye cash. Nous avions un discours très guerrier, un discours radical. dañoo président sax da doon yor bale. c'est radical le bale. bale mooy bale lépp mu jóge fi. man li ma jàpp gëm ko mooy. dafa mel ni ci làmb booy bëreeg nit mbër yi dañ koy wax sax. boo ñëwul ma ñëw ñun nag dañ jàkkaarloog kulunaa yi waa APR ñuy yox-yoxi ñëwuñu ñoom commencé nañ ñëw man loolu laa jàpp. parce que bu ñu demee ci dëkk bi ba APR commencé waat di réorganiser wu. Macky Sall toll fu muy toll di nommer ñeneen. naan leen kii mooy téye lii kee mooy téye lale. c'est parce qu'il a encore de l'espoir que son parti va continuer à exister. Il faut que ñu xam ñun ñooy ñan waa Pastef. parce que réer boo gis bi ci yées mooy réeree sa bopp. waaye xam boo gis xam bi ci gën mooy xam sa bopp. juróom-ñaar yi mooy tax ñun ñu xam ñan ñooy ñun waa Pastef pour ñu xam taxawaay bii ci moment bii ban taxawaay nañu war a am. ñun Pastef nous avons le meilleur militant politique au monde. Adouna bi dans le monde contemporain je parle sous le contrôle de tous les analystes politiques yi wër ci adouna bi. À l'ère du 21e siècle. nga xam ne les systèmes politiques partout au monde sont marqués par le désintérêt des populations vis-à-vis du politique. Pourquoi? Vis-à-vis du système politique. Pourquoi? Parce que dañu am benn rupture de confiance entre qui gouverner ak ñi ñuy gouverner. dafa am benn dégoût bu am ci lépp lu jëm ci politique yoo xam ne population yi dañ ko am. fan ngeen gis ci àdduna bi tey budul guerre civile budul guerre contre un pays étranger budul force centrifuge muy groupe rebelle wala leneen ak leneen ay nit li mu jaral Pastef ñu joxe ko ci seen bakkan ci seen alal ci seen énergie ci seen liggéey ci lépp lu ñu am pour fexe ba seen projet politique réussir loolu waa Pastef rek ñoo ko sañ ci àdduna bi. mi ngi mel ni kon asar ñoom daal ci weekend bi wax nañu ak sénégalais yi nga xam ne mooy rawatina waa parti Pastef daal ci taxawaay bu ñu war a am Waly Diouf moom saa yu waxee moom am na yoo xam ne mi ngi koy wax rawatina yi Macky Sall di def loolu lañ ko mën a jàppee ndax président Diomaye njëkkoon nañu koo wax ni am na yu muy def ci suuf yëg naa ko mais niñ déggee Waly daal Macky am na yu muy nomee ko def ak a teg muy ay jéego xam naa wutali 2029 waa am na solo soxee bu ndaje mi nga xamante ni waa Pastef doon nañ ko daje démb te Abass Fall organisé woon ko woowoon ci ñi ñëpp doon décorer ñi nga xamante ni ci campagne bi ñoom lañ sampoon ci gox yi gox bu nekk ñañ fa sampoon ñuy dajale mbooloo ma ak di waxtaan ak moom Pastef nangam mu dajale leen ñëpp takkal leen ay médaille xamal leen ni leen jërë ngeen jëf te ci biir wax ji Abass Fall xamal leen ni leen mbooleem ñi nga xamante ni ñoo bokk Pastef te jiite woon ko ñoom ñëpp ñu ngi nii toog kenn manqué wul loolu ndekete la taxoon mu wax ko bi ma xëyee tey suba laa gis la taxoon Abass Fall wax loolu. lu taxoon day suba damaa dégg ñu ne Abass Fall ndajeem mi waa kii nu mu tuddati Ngagne Demba Touré mi ñi mu convoqué woon te ñu bokk Pastef dañoo lànk ni ko ñëwuñu. ndax ñun dañoo nekk ci ay jafe-jafe ñu woo leen ngeen bañ. mooy waa université yi. waaw te Abass bi mu toogee di wax Abass dañu mbooleem ñi nga xamante ni amoon nañ section nekkoon ci Pastef ci campagne bi ñooñu la ñuy décorer ndaje mi looloo ko tax a jóg. waaye mbooleem ñi fa sampoon ñu àndoon na ñoon ci campagne bi ñëpp a ngi nii toog kenn manqué wu ci télé lay doon waxee. kon journal yi ko liñ bind fu ñu ko teg. waaw xam naa ni kon looloo taxoon muy wax loolu ndax mën naa am ñu xëy ni. am nañu lànk ni dematuñ ci ndajem waa Pastef. kon loolu ay leeral la beneen bii leeral na ci li nga xamante ni mooy xëccoo Ndakaar ak yeneen mu ni man Ousmane laa gëm musuma laaj te duma laaj Ousmane lu mu wax rek loolu lañ wax ndax fii amul ko fi am dara
Dakar ñoom politiciens yi amul kenn ku am dara lépp Ousmane a ko yore. ku Ousmane jox nag xam nga ne ki la war a joxe la jox te da nga am. Ngagne Demba Touré kàddu yi mu yëkkati day kàddu yu am solo. yoo xamante ni yëkkati na ko jagleel ko waa Pastef. lii dañ ko war di def te ñoom sax annoncé nañ ko nee nañ dinañ ko faral di def. sa kii ñuy daje. waaw ñuy daje ndax waa Pastef it seenu doxalin ñoom dañuy nammante. waaw ndax nekk ci internet bi di déggante wala kii mais ñoom ñuy def ay ndaje donte une heure de temps sax ñu gisante. loolu moom da leen di neex. bu dee ku demee ni Waly Diouf Bodian kaddu yi nga xamante ni amee na ko moom kaddu yooyu la amee te Sénégal yi accepté nañ ko léegi d'accord nañu ak moom. Waly mooy lim gëm lay wax gëm-gëmam ak fi mu dëgmal. te it ku jege waa Pastef la. waaw moom waaw ku jege waa Pastef la keroog. dama gis xale yi ku jàq ni Waly. voilà keroog bi ma demee ci Ibrahima Gueye nay leer falaa ko fekk nuyoo ak moom waxtaan ak moom falaa ko bàyyi. ok mu toog macha allah. moog maître Bamba ba maître Bamba naa man de Assane yow jaaxal nga ma xaw ma man. xaw ma Pastef nga bokk xaw ma opposition nga bokk xaw ma foo bokk. waaw ma ne ko man Sénégal rek ñu reetaan dama léeg-léeg nga doon kullu naa de. xam nga loolu day lu am solo loo xamante ñoom jege nañ ko askan wi ñoom. te saw askan boo leen jegee rek gañe leen jurul nga leen di jox xaalis. waaw jurul nga leen di def daal wala jege leen rek. boo leen jegee xam nga Waly Diouf politique bi muy def politique bu noble la mooy nekkut di pasaree xaalis nekkut di maye ay xaalis ñu naan Waly déedéet joxu leen dërëm. am na jàpp ni sax Waly daa nay. da leen a jege. waaw waaye da leen a jege dafa man si seen soxla xam nga nit ki da leen ni saa boo gestoo gis ko kooku doo soxla xaalisam doo ko gis xool sax pour xaalis mais ki nga xam ne boo gestoo doo ko gis moom kooku daa war a jox xaalis. ok mais ki nga xam ne saa boo gestoo gis ko mu sës rëkk si yow kooku wax dëgg yàlla doo xool si mbirum xaalis mais mbirum jege la ak jàppale la ba boo dee dugg si yenn yi sax da nga naan waalee ngi fi suñ gestoo dinañ ko gis kon liñ bëgg a dugg nañ si dugg. d'accord en tout cas lu am solo la loo xamante ni am ndaje la. ñëpp tase woon fa kon ñu ngi leen di remercier di baax a baax di leen wax ne lii bu muy gëj. te it ñu fexe ne buñ ko dee def leader bu am temps nu mu tuuti del dem di teew foofa donte 2 minutes. nga ñëw soppe yi gis la ak am di jàmm yi ngeen génn naa dem seen yoon. jërëjëf le numérique votre service est pour tous nee na choix bu numéro ki réer la ñi réer la soxla xam naa dinaa la ko jox juste après jàngatub Alaaji Sa Ndiogou Mbeng bi dinaa la jox numéro Abdou Top pour nga yónnee ki réer Ndiogou lii de mooy lenn ci li ñi seqoon ndaje mi yëkkati muy ay kàddu